c'est salaamaaleykum gars yi waa non taxaw leen nag gars yi monument de la renaissance dañ ko daan nii quoi maanaam le monument de la renaissance daan nañ ko quoi man nag du ma amateuru làmbu wax dëgg yàlla ñaari mbër yi faruma ci kenn ñaari mbër yi faruma ci kenn gars yi mais gars yi juste doo bëgg ñu waxtaane benn affaire mais Tapha Tine nag wax dëgg yàlla yow kon dag ñu doon nax quoi ah dag ñu doon napp quoi di ñu napp quoi Tapha Tine lan la man Tapha Tine maanaam yaram bi mu ñu wanoon quoi yaram bi mu ñu wanoon ak yaram bi ma gis tey c'est diamétralement opposé lan la deuxièmement bi Tapha Tine Balla Gaye daf ko téye di ko fowe duma ko yóbbu ko ardo yàq kanam gi mu ñëwaat mu duma ko daan ko gars yi seetaan leen vidéo bi gars yi ma ñëwaat ñu waxtaane ko parce que nag le monument de la renaissance vraiment man yaakaaroon naa ne yow boo téye Balla Gaye du doy non Tapha Tine nag dañoo napp dëgg Tapha Tine man du ma amateuru làmb quoi encore une fois faraluma ci kenn ànduma kenn nit wax dëgg yàlla man ko dul bàyyi Sonko topp ma la mais làmbi tey ji vraiment Tapha Tine daf ma wanoon man xëri loo xamante ni man yaakaaroon naa Tapha Tine bu téye Balla Gaye da koy moxoñe non mais nag attention gars yi Balla Gaye est-ce que dencul Tapha Tine ba non lii mystique la quoi non lii mystique la sérieusement mystique la parce que nag Tapha Tine ni mu toll mais man Tapha Tine yaram bi ma wanoon signature sax tey man gisuma yaram woowu gars yi nan xool premier séquence wu Tapha Tine ak Balla Gaye daal di ñëwaat gars yi seetaan leen vidéo bi. Balla Gaye door deret génn na. Balla Tapha. Balla Gaye door deret génn na. xool leen lii gars yi xool leen yi xeetu dóor xool leen dóor yi dóor yu métti Tapha Tine mën ni dañu téye loxo yi quoi xool leen Tapha Tine réactionné wul deful dara fayu sax Tapha Tine pour mu def ko problème la xoolal yóbbu nañ ko ardo mais mëccee nag arbitre central bi am na fit de ma ne ko ci ñaari ponkal yoo xeex nga dugg seen diggante xoolal Tapha Tine ni ko Balla Gaye yóbboo ardo ba pare taxaw di ko ree est-ce que xam nga ni gars yi Balla Gaye da leen a napp non sérieusement Balla Gaye da leen a napp da leen a jël bu njëkk maanaam ñoom ñëpp ku ci bëreeg Balla Gaye da ngay gis ni kii nii mi ngi ñëw mais ñimewul Balla Gaye de 100% maanaam dañuy dem mais duñ dem ak confiance Tapha Tine bu fekkee dañuy waxante dëgg Tapha Tine moo ëpp doole Balla Gaye nii non Tapha Tine dafa am doole mais doole ji exploité wu ko utilisé wu ko pour mën a daan ki nga xam ni moo di Balla Gaye non Tapha taxaw mel ni monument de la renaissance laa lay wax nii Tapha Tine taxaw mel ni monument de la renaissance bàyyee boppam Balla Gaye di ko dugal ay majjéeri gauche droite Ndar Dakar Touba Kaolack ak Kébémer mais lii doonatul làmb neexatul quoi tamit xoolal Tapha Tine ni mu toll Balla Gaye tee ko di ko dóor ba yóbbu ko ardo mu jóge ardo ñëw gars yi deuxième séquence bi ko Balla Gaye daane xool leen vidéo bu baax a baax maanaam Tapha daal làmb ji amoo ci confiance quoi xoolal genre jël bi boo ko seetlul bu baax da nga naan jëlloo la te alors que Tapha Tine moo jiitu ci suuf xool leen vidéo bu baax boo ko seetluwul da nga naan jëlloo la te mais Tapha Tine moo jiitu ci suuf man dinaa gis sax mbër bu nu la daanee quoi nga xam ne sax da ngaa daan mais di nga saaf sax xaw a jug yuuxu sax saale sax pour maanaam mën a convaincre arbitre yi jël mu njëkk ñu ni waa njëlloo la wala ñu dem vaar ak yooyu mais Tapha Tine jéemu ko moom daa ñëw rek jébbal boppam Balla Gaye Balla jàpp kanam gi di ci foofu moo tax ba mu paree kanam gi comme maafe comme domoda léppay xonq gars yi xool leen vidéo bi gars yi ma ñëwaat xool leen jàppante bi Balla xoolal lii Balla mais Tapha problème am mooy day bëgg a kor te mënta kor Balla Gaye xoolal Balla galgal bu ndaw bu yomb simple daan Tapha Tine day bëgg a galgal Balla Gaye te Balla Gaye nawu mag la ñoom daal man daal mbër yi complexe bi ñu am ci Balla Gaye man jaaxal na ma Balla Gaye wax moom dafa maanaam li mu bëre tey maanaam ay at ca ginnaaw la ko bëree woon ak ñoom maanaam Balla Gaye da leen a napp ba ku ci am combat ak Balla Gaye sax yow doo free quoi doo nekk quoi mais Tapha Tine vraiment Tapha Tine kon yow dañu doon xuuxal rek dañu doon xuuxal nii sa signature contrat Tapha Tine taxaw mel ni monument de la renaissance ni jàkk Balla Gaye mel ni cucc ci kanamam ma yaakaar ne Balla Gaye day yokk poids
xool leen bu baax Balla Gaye dafa wàññi poids bu baax a baax a baax a baax a baax utiliser doole Tapha Tine ba pare daan ko ca lëfa ngi ci mim réew làmbu wax dëgg yàlla mi ngi bëgg a daal ban daal làmb ak may bëgg a soof daal Balla Gaye daal yéen man ku taseeg Balla Gaye ci yéen Balla Gaye da lay toroxal maanaam da ngeen a am complexe Balla Gaye ñoom Balla Gaye maanaam ñoo man Balla yàlla xam na ko Tapha Tine moo man Balla bu exploité doole ji mu yor ak fit moo man Balla Gaye yàlla xam na ko mais Balla da leen ëpp fit da leen a ëpp fit di leen waaxu goo xam ni non te xolal non Tapha Tine démb bi ma ko gisee muy jënd frigo Tapha Tine frigo congélateur yi mag yi Tapha Tine benn loxo la ne cas congélateur ba ma ni déet waay Tapha Tine di lagar-lagare congélateur ba mais xolal tey man mënuma comprendre Balla Gaye Tapha Tine ce qui se passe man xaw ma ponkal mu toll ni Tapha Tine jàkkaarloog Balla Gaye jébbal sa bopp Balla Gaye mu lay dugal ay coup Ndar Dakar Touba Kébémer toj tuñ ya ñu ni déeta waay mu rosaako arbitre yóbbu ko nu koy waxatee sax ardo man maa ngi naan Tapha Tine bu dikkee tey rek mu rey Balla Gaye Tapha Tine dikk jébbal boppam Balla Gaye ci fer pele moom daal naa gaaw maanaam ku ci bëreeg Balla xaw ma gàllaaj la xaw ma lan la mais danga naan naa gaaw daanu balaa moo yàgg quoi ma ñibbi après boo daanoo nag nga commencé réccu mais Tapha Tine bu ñu waxantee dëgg kese non Tapha Tine doole ji mu yor xajul ci Balla Gaye instant bi ñu toll am Tapha yow kopp nga am Tapha yow dangaa punka dangaa neewi nii rek ah wax dëgg yàlla làmb soppeeku na de ponkal mënta daan man daal yow kon yow seetété Tapha Tine entraînement am ay pneu Caterpillar lay pousse ay pneu 966 ay 980 pneu yooyu ñoo gën a diis Balla Gaye 4 fois nga jàkkaarloog Balla Gaye jox ko sa kanam gi maanaam Tapha Tine moom fekk korul du xeex Tapha bu la koree nag moom tey nga dee maanaam ragal buy xeex la Tapha Tine man ngeen jéggal ma quoi yéen soppee Tapha Tine yi Tapha Tine comme genre benn ragal buy xeex moom bu la jàppee moom ba kor la tey nga dee du la bàyyi da lay dóor ba nga wàcc mais Tapha pour mu xeex foog mu kor la ba pare te Balla Gaye bu xamee ni yow fekk koroo ko doo xeex du la bàyyi du la jébal boppam nga koy kor man loolu jaaxal na ma ci làmb bi tey ji wax dëgg yàlla tey dama ni naa wax ci làmb ji parce que nag man li ma xam ci làmb ak li may gis ci làmb bi léegi bokkul xoolal jël bu yomb simple siluissé ba Tapha daan nan la jël bu siluissé jël bu set rafet Tapha lan la daan nga dikk jébbal sa kanam gi bàyyi Balla Gaye di ci waslu àq ci fer pele mën ni ku jàkkaarloog li rub ñetti weer rek di ko dàmp di ko rukk ay kuur ba ne xaaral ma daanu balaa maa dee non vraiment làmbi léegi safatul làmb quoi jéggalu naa ci kàddu ya Kedi